ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadji Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. jërëjëf sëñ bi yal na yàlla wéral baat bi sama nango la jërëjëf tabarakallah sëñ Xaadim Gueye moom ku baax la ndeysaan léegi waxtaan kat waaw inshallah dafa am ay questions yoo xam ne dañu ko fee posé woon kay bu soobee loo posé ñu bëggoon ñu waxtaan ci tontu yàlla inshallah taala léegi kii dafa bind ne ban bis lan njëkk a woor weeru koor ban bis waaw bis samedi ba vendredi daane tamit kan moo njëkk a woor ci jullit yi ak koor gi ci kan la wàcce oustaz yaa ngi dégg oustaz imam yaa imam waaw continuer ci laaj bi tontu wala mu daal waxaat ko dégg ko dama ne waaw ban bis la njëkk a woor weeru koor waaw ban bis vendredi ba samedi waaw ajuma de sel ajuma la wax ajuma de moom mooy waaw moo gën a sel ci bés yi de moom mu baax ajuma la koor njëkk a wàcc kay waaw adduna la seetaan nag kilifa yëpp nga lay seetaan dafa la xaqar wala kanam moom yow te am na luy seede it ñii di lem-lemali ba xamul kii nii mu ngi seede lépp lu mu yàqu dina ma sappi tey weeru koor yow jërëjëf léegi waaw nanga am tontu nga ci loolu damaa bëggoon na nga waxtaan ak ñun ci guddi tey jii ndax ñëkku ne am na loo bindoon pour waxtaan bëgg cee waxtaan ak ñun waaye na la leer nag li ma ko laaj léegi tontu na ci tontu waaye léegi tontu ci li dañ koo fay ba mat lu leen laa la wax lu leen salaamaaleykum sëñ bi xam nga l'islam dafa sensible l'islam waaw boo ciy wax li nga wax léegi xulil xaq wala kaana mbura moo fi waxee fii loo xam te ne liiwul te kii wax na am na lu mu wax lu am solo léegi nee na jàngi ren ni ku ko yàq waaw ñun talu nu bore fii wax dëgg laaj boobu nag sama xam-xam soriwu ci léegi waaw kon beneen question bi mooy nga waxtaan ak ñun ci li nga xam ne jëlu nga décision bëgg cee waxtaan ak ñun pour dolli ñun wax da mosul daam sala ji ma jox Serigne Khadim rek day ñëw ci jàngi rek xaar kii day ñëw ci jàngi moom la wax invité yi na sax la tey ñu ngi may sonal yaay la non ñu yor Macron bi la dañ la koy pour mu pare na waaw yaa mi jon wa pare mun nga waaw baax na waaw maa ngi lay waan léegi maa ngi woo léegi sabar mu jël si dañoo ne ci waxtaan bi nii
jërëjëf tabarakallah jërëjëf kon bismillah sëñ Xaadim mën ngaa yëkkati rek suratul qadri ñu tàmbali ko waxtaan waaw bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر waaw ñu ngi nii ci programme bi yaa ngi ci تنزل الملائكة والروح فيها باسم ربك من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم waaw den tëj xam nga kilifa bi wax na fële li nga jàng neex na yaa na la yàlla fay dégg nga nit boo neexee baat da nga neex baat man nga teg na bagage yaa dégg waaw léegi masha Allah jërëjëf kii ñëw na xéwal waaw jërëjëf inshallah ay ngeen jërëjëf tabarakallah may bëggoon wax sax waaw léegi toogal ni kii mën ngeen dem jàpp leen saako ceeb bi rek waaw jàpp leen saako ceeb bi def ko ndànk ba daa tuuru nag ceebu siam la de te daa seer ba moom amul lu muy bañ ci parce que kan ke waaw kenn xel me neexul waaye da ngay fex ba wax dëgg rek waaw moom kay lu dëgg rek lay bañ oh waaw ma ko mel de ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi waaw sant suñu ñaari waay bu baax dëgg la di sant yàlla moom mi nga xamante ne nii moom mi nga xamante ne nii moo nu may bi bés ñu fekkee ko ndax am na ñoo xamante ne ñoo nu gën te bés bi fekkewuñu ko yàlla moom na leen ren kon nag bu nu amee teraanga joo xamante ne nii yàlla may na ñu fekke weer wi kon dañ ciy sant bu baax ndax surtout guddi gi ndax mën ngaa dund ay at jaamu ko yàlla benn guddi gi kese boo ko teewee def ci jaamu yàlla yi ci yara war rek mën na laa xayru min alfi sahri waaw xayru min alfi sahri moo gën junne ay weer benn guddi kese gën guddi loolu moo nan xayrul min alfi sahri xayrul min alfi sahri waaw da nga koy firi fu ñu xam nga ñu ko xamul bàyyi may comme noonu nga ko dégg rek waaw ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahir rahmaanir rahiim inna anzalnaahu fi laylatil qadri xayrun min alfi sahri tanazzalul malaa'ikatu gën fi xaw a taxaw kuy Layla mooy kan Layla muy yow léegi Layla du ma maanaam lan moo waral yàlla tudd foofu noonu malaayika ndax ku ne malaayikatu ni tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa ne suuru guddi googu malaaka yi dañ ciy wàcc wa ruuhu fiihaa ruuhu boo ko déggee mooy Jibril Seydina Jibril mi nga xam te ne ni moom mooy jër ruuh yi dañuy wàcc bi ci suuf di xool jaamu yàlla yi ni leen di ñu nuy magale guddi googu dafa tedd da nga gis malaaka te guddi tey ji dafa tedd waaw guddi gi dafa tedd ndax liñ ci sàkku ci guddi googu ñu ko ciy def mooy a sikar waaw comme ko xam yor nga sa kurus boo ko mënee ngay xeli sikar soo mën waaw doa di ñaan yàlla ndax yàlla moom daf bari yermande moo tax mu defal nu weeru bonus bi ndax weeru koor moom lépp njëriñ la boom boo wooree te dina lew sax yàlla da lay bind ay tiyaab loolu waaye très bien yaa Seyda très bien yaa oustaz très bien gis nga daa am lu ma la bëgg a laaj xam nga man meluma man wóoluma yaa dégg waaye daa am ñoo xamante ni fu ñuy woor ñoom dañuy ñëw toog ci jigéen ñi lom dañuy wax sëdi naaw nga yaakaar ni loolu mooy kool loolu du kool mooy da ngay julli jàpp di wedd di sikkar yàlla ndax afale nga mën a am bakkaar nga mën a am tiyaaba jërëjëf waaw yeesaay nag yeesaay afale boo fay jabal nga def guddi si xam-xam soriwut nag daa làqu de xam nga yow sa xel neexul bu baax mu baal ma ci kaddu gi ndax koo xam te ne neexul yàlla tegil na ko koor ndax maj ñun koo xam te ne amul xel nga dof ko ay waay yow yàlla ñu may naan sàmm la dina dof defoo de mbir mu dof kon ñi nga xam ñëw ci guddi gi ba tey waaw wa rahma wa maxfira da ngay ñaan yàlla yermande ak njëgal waaw wa iksaaru min xawli allahumma innaka al afwu tuhibbul afwa fa'fu anna loolu lan sakku ci guddeeg yow mu leetul xadar ñu ko ciy wax bu fekkee jàppane na ngeen ñu topp ko
bismillah ma wax bismillah a'uuzu billahi min shaytaani rajiim a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim allahumma allahumma innaka al afwa innaka al afwa sëñ ya ca bismillah doxal allahumma waaye mënu bu yàq da nga dem sawara de eh nga dem sawara de waaye garaawul daf laa wóolu bu defee soxla dama yàlla wóolu ma rek allahumma allahumma innaka al afwa al karim innaka al afwa al karim tuhibbu al afwa tuhibbul afwa fa'fu anna fa'fu anna loolu lan sax ci guddeeg leetul xadar répète waat ko pour ñu dégg te mënuñu ko ñu mën ca jaaral mooy allahumma allahumma innaka al afwa al karim innaka al afwa al karim tuhibbu al afwa voilà tuhibbu googu nag man mooy sama problème tuhibbu al afwa tuhibbul tuhibbul fa afwa tuhibbul afwa tawat fa'fu tawat anna ha fa'fu anna muy jàng nang nu yërëm déglu nu kilifa jégal gi déglu mu ngi jëm de bismillah jàng ko bismillah allahumma allahumma innaka al afwa innaka al afwa innaka al afwa jàng mënul guddi maanaam mënta nit ki sàggan dëgg mooy ki nga xam ne laylatul qadr dafa ñëw ba jàll te yàlla jéggul la say bakkaar yëpp kooku ku sàggan te wax na ne guddi gi bokk na ci guddi gi nga xam ne kenn waru ko nelaw ci nit ku baax da nga kaa war a fanaane sikkar wala nga jàng alxuraan wala xasida wala nga tuubal ci yàlla sa borom tabaaraka wa taala loolu kon guddi tey jii nii moo waral man nag ndegam ñun moom dañuy jum fu ñu toll moo tax tey ñu fas yéene koo taxawee guddi taxawee ko taxaw koo xam ne dañuy waxtaan ci guddi gi ni mu demee ci kàttanu yàlla bu ñu tëjee jotaay ñun ñu mën a kenn ku ci nekk mën a dem wér ak sa jàmm yàlla sa borom tabaaraka ndax yow dama la ci sant bu baax ndax li nga def am na kilifa yu bari ñu nga tëdd seen lal di nelaw te guddi gi xamuñu ngeneel li ci nekk ndax guddi gi ci la alquran wàcc ci leetul xadar ci la alquran wàcc kon guddi gi nit waru koo sagane yàlla mënu ko may yàlla daa bind ajana bind sawara te ajana gi sawara gi mu bind bëggut kenn dugg ca mu guddi bay ndax moo tax mu tegal nu weeru koor ndax yàlla day jégal ay bakkaar diggante julli ak julli moroom comme suba ak tisbaar yàlla fi far ay bakkaar yëpp ak ajuma ba ci ajuma yàlla dafiy jégal bakkaar yëpp li nga am weeru koor ba weeru koor jégal bakkaar yi fi defoon yëpp yàlla la koy jégal kon xam nga ne yàlla daa bind safara mais bëggut benn jullit dugg fa bu sagan dog nag moom mooy toog boo weeru koor jot mu dugg ci weeru koor ba gën te ay setut bi kon loolu nañ koy bay xel bu baax a baax léegi foofu nga kii sax dëgguma la ndax wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bin ko laajee ne ko julleeg morom de dana leen mi ngi mel ne tey sa buntu néeg am ab déeg boo xëyee fajar nga sangu ca ba set ñëw duggaat waaw tusbaar nga sangu ca ba set ñu ne ko ndax di nga dese tilib mu ne déedéet mu ne noonu la jàpp mel ne julli kon xam li ma xam naa ko yow kii yaa sayda kii waxala moom sa la kon yow li nga xam foo jëlee non aussi moom si rajo yi la koy déglu rajo yi waaye wax leen bu yow jaay la man rajo la koy déglu kon daal yaa oustaz yaa sëñ bi ñu ngi tuub bu baax nag jërëjëf ci gataayu waxtaan ndax dañoo amoon yéen programme yi war a dem kii kon xam naa damay bàyyi kii rek mu wax la jàllale waaw kii jàll kii neexal bi nu waxoon kii bi fay gi ndax waaw daanaka sax moom a yaral boppam moom mën ma wax ci moom ndax su ma waxee ci moom rek sama xol day fees ne ci man mën ma wax daal daanaka fay gi 150 000 fay waaye kii li mu def yoon toll lu jar 150 000 waxtu dafa xat lool ne ko 150 000 daa am ci programme ma may ñëw ma doon woo nii 150 000 fekkee mu nga avance ko voilà maanaam ci liggéey si gàttal yow kii masala bi ñuy wax masala ci gàttal bi mooy yow ci réer la ñuy wax ñun amuñu nëbboo ñun ñëpp ñoo bokk di teew waaye ñi nga xam dama leen ko tuddee ñi ñëw bëriwul te ñi ñëw ceeb dong lañ fi indi ak miski yow boo demee fee bu bëggee sax leen bu leen ko nag dama nga wan ba tey su ko reel waaye fi mu toll nii wax dëgg yàlla maa ngi yuruma daal dara ñu so 50 000 euros yuruma daal tous ñaar dërëm kay addee sax ñu kon imam yow ñu déggee yow kilifa gi yow ñanku yow kon yoroo daal ñaroonoo yiwi ndeysaan cey la ilaha illallah ay waay ñu ñëpp Macron beneen fii doy nga ma weeru waay doy nga ñu kaaraange man mi maw mi Touba lay lange Touba lay lange
Aminata yaay ja jërëjëf jërëjëf ma ne jërëjëf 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 ma ne yow jërëjëf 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 ma ne jërëjëf ma ne jërëjëf ma ne yow jërëjëf jërë ngeen jëf ndax yëngatu bi mënta ñàkk ndax ñun nabi rek lañ bëgg barke borom Tuuba nabi rek lañ bëgg sëñ bi toogal jërëjëf jërëjëf yow jërëjëf bul dóor billaay bul dóor jërëjëf jërëjëf léegi yàlla ñëw na ndax léegi ñu ngi doon wax 150 bi lañ la war a jox far yàlla dogal kii jëw te nii ma ko gisee xam naa iddaay na addi nabi bu ñu fas yéene koo jébbal lu mu teg suñu loxo nag ci kàttanu yàlla dina la ko jébbal jox la ko addiyee nabi ndax ñu nabi rek lañ bëgg billahi la si barke Seexul Xaddim Muhammad rek laa bëgg billahi la si barke Seex Rafa Muhammad rek laa bëgg bismillah la mo ni la xeem dama lay wala toogal leen xeex dafa am ba toogal ma wax toog leen ma wax leen toogal ba xeex am xeexul saa ñu xeexuñu saa de léegi léegi dama leen wax léegi xaar leen nabi ñëw sëñ bi kii kilifa la kii ñëw na ñëpp ci kàttu yàlla indaale ab leetaram xamaguñu ñaata ci nekk nag waaw waaye bu neexee yàlla bu ñu ko dajjee lu ci nekk ci kàttanu yàlla dinañ la ko jébbal ndax jar na ko fan nga ko teg nag yow yaa ngi bismillah waaw xam nga nun moom ay soppey nabi lañu waaw te fu ñu dem fu ne duñu tag nabi rek waaw naag sama bokk nekk bi nga xamante moo di sama awkat bi ndeysaan muy sëñ Mamour Fall sëñ Mamour nga xam ne fu ne te dem nañu fa dëgg la Europe ngin ngi neew lañu jóge nii ngin ngi neew ay lii nag adi yàlla pour Seydina Mohamed ay sallallahu alayhi wa sallam waaw mi ngi nii photographie nañu photo 500.000 bu ne Baye Dame 500.000 mu ko jógee ba ci 500.000 nabi ko moom du Baye Dame sant nañu yàlla baax waaw nabi sopp nabi nga ci def sopp nabi Baye Dame sopp nabi léegi waaw da nga di xaar day gaaw da nga waxoon ne lu ci nekk bu soobee yàlla ñun ñoo ko moom bu soobee yàlla nii ma ko jële waaw ci kat yàlla noonu laa la koy jébbal ndax man nabi rek laa bëgg waaw 500 addiyee nag addiyee nag léegi mën ngaa def ñaan ñu dem moom du bokk ca ñaan ga moom ñaan ga moom du ca bokk moom Matar du ca bokk sëñ bi ma xam naa ba bëri nga gën a déedéet gone ni la gunge ah ñii moom mu àndoon dara gone man mënu maa dem de dama attention kon ñu fanaan ku jiitu woon ci yéen ku jiitu woon kon ñu fanaan ku jiitu woon ku jiitu woon ci yéen barke borom ku jiitu woon nabi rek ngeen gëm dem leen kenn leen def doxal yow ñang xanaa lu nit dof dof dama yu ñaw la xanaa lu nit dof ba bisu tey bi nga war a yam lu sa problème ko na di wax ni gën ay tëggantoo ay kilifa toog nga nekk di wax sa waxi bon yi yow lan moo tax yow nii laa la yar yow man dama dugg de jeex na ah jeex na waaye jana kay yow jërëjëf yow nga def noonu ñamal ana Macron waaw dama ne waaw bismillah waaw aja toog kay jangu we bay le ana Macron ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru Baye Dame ak ñànku fii ci Bawol Média Production
yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadj Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may Kooru Baye Dame ak ñànku fii ci Baol Média Production